waay bari ak wàllu karim ay waxaan moom Paco xamoon na monsieur le procureur procureur ay waay procureur wala que procureur waa léegi procureur fu mu dëkk moom léegi yéen procureur fu mu dëkk dama leen laaj procureur fu mu dëkk dama ko bëgg a yóbbul suukar koor neexal ko procureur fu mu dëkk damay laaj rek procureur fu mu dëkk dama koy laaj rek parce que dafa mën liggéeyam parce que li mu jàkkaarloo ñëpp di ko déglu muy wax moom kese mooy wax billaay moom bi kese mooy wax ay waay macha allah barki allo Paco moi Paco moytul procureur moytu leen procureur léegi de su may waat barki procureur laay wax procureur gis nga bu procureur suñu waxee moom mooy mujjee wax moom mooy mujjee dugg si saal bi moom mooy mujjee wax procureur procureur musuma xam procureur tey laay doo ko jàkkaarloo procureur waaw tey laay doo ko xam procureur musuma xam dama daan dégg procureur ma naan kan mooy procureur ah tey ma gis moo tax sa kanam yëpp tey génn na sama waa ji ah moo tax tey sa kanam yëpp génn na damaa tiit man ma gis ñu ne kii mooy procureur ma koy déglu man nag procureur star laa ko def parce que mosuma ko ma xool di ko xool moom rek laa doon xool ñu waaye yow lan ngay xool man mooy ko visé kilifa ko kay weesu na kilifa waaye yow ñooñu fu ñuy jigee ñooñu fu ñuy jigee kilifa foofu ñooñu fu ñu jigee Sénégal lañ dëkk waaw yow réew mi am ay borom xam-xam nga naan yow waaye ñooñu fu ñuy jàngee ñoom ñu war a jàngee xanaa ci université yu mag yi waaw doo ma présenté procureur foofu dégg na ko présenté mbay bul ma dugal waaw ñoom fu ñuy jàngee procureur fu ñuy jàngee leer na ma yaa ngi live yaa ngi may woo maa ngi live kay man damaa bëgg waa live xam mbay réew mi dafa danse en tout cas procureur ak ki nga xam ne mooy le juge di nekk président tribunal bi macha allah liggéey bi ban nañ ko Paco la tey firnde ne réew mi am na yoon wax dëgg fa neex yàlla mais li ñuy wax rek mooy dañuy ñaan rek ne ñoom Zal dañoo juum yàlla niital parce que àdduna amul solo mënoon na ma dal mënoon na la dal quoi waaw juum te du wees mais nag tamit dina servir leçon ñu bëri lu ci mel ni yow men ak keneen ñu bàyyi di saaga wala musuma saaga kat non dama ne exemple la ñu bàyyi di saaga wala di attaqué ay nit xam nga tamit man musuma saaga non waxuma yow da nga saaga dama ne muy yow wala di man wala sama morom exemple laa wax dama joxe exemple waaw maanaam saaga dafa nekk loo xam ne baaxul boo weddee nag yow dégg nga li procureur nee na ñu ngi seetaan ñëpp waaw loolu la moom ban kii loolu moo ma jaaxal woon bi gis nga bi ma déggee ñu ne bi ma mi ngi seetaan ñi ngi yëpp amul ko am 1005 vies ñi ngi lay seetaan 5 vies ku am 5 vies teg na ci procureur machine boobu ndekete ñëpp si nekk adduna bi yëpp ñoo si nekk ku am 5 vies procureur mi ngi lay seetaan ku am 2 vies procureur mi ngi lay seetaan. c'est que lu gars yi comprendre réseaux sociaux dafa nekk lu viral maanaam yow nit ñi mën nañ la bañ a seetaan sa vidéo ñu xëy suba gis ko ci biir ñu supprimer ko fekk am na ku ko capturer denc. waa léegi procureur lan lay bañ ma xam lan lay bañ. déedéet procureur kay tool la fi nekkal yoon lay liggéey rek moom. yoon na ko fi teg. yoon lay liggéey rek mais li ma lay xamal daal mooy la mbay. jubal jubanti la ñuy wax. loolu yàgg na am nag ci réew mi loi yàgg nañ ko doxal ci réew mi de nit ñi kay ñoo doon jël loi di ko bëgg a yàq mais loi moom yàgg na dox ci réew mi. ñenn ñi nag mais ñun ñoo ko naroon yàq nag dañoo réew de. déedéet yow sa genre gii ñoo fi nekk di yuuxu naan ay lii mais loi yàgg na def liggéeyam. waaw loi ñun ñoo ko naroon yàq ñun lañu gis ci loi ba pare di yàq loi dañoo réew nag de procureur a ngi fi de. nañu respecté procureur de. bàyyi li ngay wax laa respecté lu xam nga ko de. gis nga procureur tey bi mu ñëwee ñëpp dañoo jug taxaw. mu mais dama lay waxal benn affaire moo de. ku àndal yàlla. moytu maandu. doo fen doo duglu sa yoon nekkul. ragal yàlla. waaw gàttal say tànk. lu bëri boo ko defee yàlla mën na la dimbale réew mi il faut ñu bàyyi di dugg ci vie privée jàmbur yi. waaw.
nañu waxante dëgg muy man ak sama morom tey ji kenn ku nekk da nga am famille mais xam nga tey mais lu ñëw si kii dafa ci xam-xam jàng xam-xam kii mbay kenn bëggul man mi tey kenn bëggul dem si samay ginnaaw arrière parent dem kaw la xool li may dundee nga ñëw di ko exposé si réseaux sociaux yi neexul kenn nañu waxante dëgg rek yow nag muy yow ak muy keek muy ku ca suuf ak ku ca ginnaaw réew mi dafa am yoon nañu bàyyi di dugg ci vie privée jàmbur di attaqué doomu jàmbur yi nit nawle la te nawle dafa fort nit nag du ñàkk day juum yenn saa man mi damay juum sama mbalam damay juum mais Sénégal nag dafa naqaree wax soo waxee dëgg ñu ne la seetaanee allo mais nañu waxante dëgg rek nañu bàyyi tooñ baaxul man damay jàpp saa ni damay jàpp gis nga tey kii porté plainte waaw moom baale na sax dégg naa mu ne dafa baale waaw baale na mais boo xoolee dañ naan béy wéyee mbuus ba pare ndax dañ ko teg ci taabalu procureur ba pare te loolu dem na ci juge bi te tribunal amul baale dañuy atte juge bi xool ne kat lii la loi wax li loi wax la ñuy santaane moom la ñuy def yaa ngi comprendre waaw tey jii nag loi moo atte du ma Samba du ma Demba du Faatu du Omar loi moo atte te loi nag atte bi mu atte bawul ñi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga yaay jàmbur yi waaw dafa mel ne procureur nag looloo ko métti ma ne cax naa la ñaari yoon de ma ne cax naa la ñaari yoon de ma ne cax naa la ñaari yoon loo ma cax ma ne procureur wax bi mu wax waaw du pour tey Zale Mbaye ak Nogay Kassé yow mi si nga bokk man si laa bokk keneen si la bokk waaw man damaa jaaxle parce que tey li mu doon waxee dafa mel ni ñun la doon waxal parce que dañuy taf yaayu jàmbur taf papay jàmbur di ko saaga dafa nekk si dëkk bi moom di man nag wax dëgg yàlla man du ma live chaque instant parce que nee na nekk si suba ba tey soo ngeen live man tuuti rek laay laaj jëm maa ngi ma ne parce que moom procureur dafa mel ne live yu bëri yi da koy gêné de live yu bëri yi bëgg ko parce que nee na di seetaan maa ngi leen di seetaan ngeen di live guddeeg bëccëg amu leen leen lu ngeen def su yaboo dem ngeen liggéey de ngeen liggéey parce que procureur bii Mbaye déglu ma Mbaye dama ne nga déglu ma Mbaye déglu ma bu baax yaa may dégg da nga am nopp am gémmen am ay bët ku ànd ak yàlla nag doo ragal waaye nag nit da ngay wax te bañ a tooñ baaxul diffamation baaxul de ñii nag li leen jàppee maanaam diffamé bokk na ci maanaam sosal nit ñoom dañoo sos ci ndoddu kaw nit man de duma sos man loolu sax yàlla da koo araamal loolu sax yàlla doxala man damaa jàng alxuraan loolu duma ko def sos moom duma ko def moom waaw mais da may déglu waaw da may déglu ma expliqué la ñu bëri dégg nañ ne jàpp nañ Zale Mbaye jàpp nañ Nogay mais comprendre luñu lan la ndax jàpp bi dafa bett Sénégalais yu bëri waaw dama ne la maanaam jël ay tuuma teg ko ci ndodd nit ak di saaga nit loolu tax na ñu gën leen fëttee waaw ñoom dañoo saaga yow ma ne gis nga vidéo yi bul ma sonal nag man de gisuma ko woon sax wax dëgg yàlla man dama seetaan sama yoon yooyu te yow nag yenn saa yi da ngay diffamé bu baax da ngay wax loo xam ne ci nit leeru la moytul nan lay diffamé procureur mi ngi seetaan lii de déglul procureur yow procureur nee na ñun ñëpp lay seetaan bul wax loolu muy teg da damay saaga dama def loolu bul wax loolu parce que procureur nee na yéen ñëpp lay seetaan waaye Pago nag bul wax loolu yaa ma oo téléphone Mbaye déedéet wuy ma procureur nee na ñu ngi seetaan ñun ñëpp la ñuy seetaan bul wax loolu ñëpp la ñuy seetaan Mbaye bi problème bi amee lan laa la wax waaw ba problème lan laa la wax waaw yow journaliste nga dañ lay war di déglu man dama laa war di déglu parce que da ngaa jàng mais bi problème bi amee lan laa la wax waaw xam nga ñun jànguñu dañuy déglu yéen la ñu war a déglu bi problème bi amee lan laa la wax waaw da nga ne saaga baaxul yow kay yaa ma ko wax ne mas Mbaye saaga baaxul moytul saaga ragal naa yu tëdd 3 mois waaw yow moom foofu moo tax sama woo la parce que yow li nga ma wax laa gis waaw ma ne ragal naa ñu tëdd 3 mois prison te yéenewu ma leen ko waaw yow moom wax nga loolu waaw waxoon nga loolu waaw barki Serigne Babacar Sy yéenewu ma benn doomi aadama kaso waaw mais dama ne la loi dafa xat te nañu moytu gis nga fii ku moytu rek yàlla dimbali la ndog nag du wees fii ndog ñëpp lay dal nit tëdd na këram ñu ñëw jël ko te deful dara la ñu ndeysaan mais
xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey di masawu tamit Mame Ndiaye ak Fanta Mboup parce que li leen dal dafa métti seen i. waaw yow Fanta Mboup sa mbokk la waaw sa mbokk la tey gis naa ko muy jooy rek ndeysaan. waaw mais li ko dal dafa métti parce que xaritam la ñu jàpp dafa métti. mais dama lay waxal rek mooy ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay nay rafet ñu bàyyi di dugg ci vie privée jàmbur di attaquer ay nit di saaga ay nit mun nañu liggéey suñu liggéey kaf suñu kaf te duñu dépassé kenn duñu saaga kenn. parce que yow da nga am baay da nga am yaay man damaa am baay dama am yaay dama am ay mbokk. mais dañ ko xoolee si seen bopp rek tey jii ku ma tafoon di ma saaga wallahi azim samay mbokk ñooy njëkk a jug di kaas. wax nga dëgg. te mbay yaay dafa fort. waaye tamit mais tamit ñun ñuy toog ci plateau yi aussi tamit. dañu defaraat suñu toogaay xool li ñuy wax. général Galsen TikTok Galsen moom ay compte yu bëri la am waaye du live. non live wóorul. live wóorul. wóorul li may def ni wóorul. wóorul mbay. mais mbay. wóorul lii. mais mbay yow tey biñ joxee verdict bi dama laa gis nga wax bu gaaw. boo damaa daw parce que damaa tiit parce que biñ ne ma bi waa ji naan xoolal bi ma naan. bro naka la. bro naka la nice. bro nice. lépp jàmm non yéen ngi wax lu am solo xam nga il faut gars yi aussi ñi xam di nga li xew nii tey jii nii. dafa am lu mu leeral lu bëree bëri. effectivement parce que soo jëlee ay nit rek nga def leen parce que du loolu kese da leen dañoo jël ay données jàmbur lañ jël. waaw dañoo jël ay données jàmbur xam nga. mais nag dossier bi ci procureur lay njëkk a ñëw après ñu jox ko juge bi mu xool ko jour àtteeg yooyu noonu. man billahi wallahi taalaay man procureur laa war a nekk billahi parce que procureur moom wees na yow mënoo doon sa instant bi yow mënoo doon sa ASP instant bi. ndax moo tax. yow wees na yow ASP. waaw sama tànk rek am problème de waaye kon mënoon naa nekk procureur parce que procureur day toog rek di jël ay décision. non yow mu ne wuy ma Mbaye yow ASP sax mënoo ko doon instant yow kër kii sax mënoo ko garder fi mu ne nii kër Macky Sall te mu doon président Sénégal. non man sama tànk yi rek am problème mais mën naa def parce que man procureur tey bi mu ñëwee ba ñëpp jik mu def nii nag xol nii la def dafa bàyyi benn kii bi benn loxo bi nii def nii wëpp ko nii. ne leen Mbaye xam nga li ngay def nii lan la. offense aux autorités ngay def nii. luy loolu. yaa kilifa nga jël kilifa lim solee nga nekk naan da ngay wax lim ci rek nga ne da ngay dem kaso de. déedéet dama koo bëgg. baax na. dama koo bëgg. non de dama koo bëgg parce que li mu mënee liggéeyam ak jàng bu xarañ bi mu jàng. Mbaye man borom kër laa damaa war a korite ji. parce que sévère bi mu sévère comprendre nga ak verre yi mu takk ak li ko gars yi déggalee. tu sais que ñëpp dañ ma daan wax procureur ay procureur Mbaye procureur. tey ma jaaxal la dama kontaan. Mbaye saa crédit de saa leen débat. waaw léegi man nan laa war a def ak sama liggéey. li ma lay conseil mooy sa liggéey del dugal sa vidéo bañ a taxawal bañ a miniaturer li nga xam ne gisoo ko bañ a titre loo xam ne gisoo ko. ba ci miniature yi ñuy def ni YouTube am na ñoo xam ne dañ koy capturer porter nit plainte. luy loolu droit d'image dafa am. kii bi garaw na. Mbaye tey soo romboon nit ci mbedd mi nga vidéo ko déglu ma rek koo xam ne kenn xamu ko nga vidéo ko su la porté plainte yoon da lay topp droit d'image mun na la fay ko xaalis te da nga koy fay bu boobaa. vidéo nit rek nii. waaye tey jii ñun ñu bëri dañuy def ay erreur romb ci mbedd mi rek di vidéo ay nit te duñ ko ñaan li nga xam ne mooy nekk njekk pour ñu jël ko. waaw. par exemple tey yow bu ma doon def ak yow interview nit romb feeñ ci vidéo bi. waaw te yow ma tey ko jël ko su ma neexee kooku na parce que daan sama image lañ jël partagé ko. dafa am des personnes publiques yoo xam ne tey boo jëlee seen image loolu du problème tey Wally Seck ku taf photom loolu du problème parce que siiw na ba pare te moom aussi sénégalais ñëpp ràññee nañ ko. ñu siiw ñi. koo xam ne photom nekkul si internet. waaw. mais tey imagine tey benn ndey faatu kenn xamu ko nga jël photom saraxe ko bu la porté plainte yaa ko tooñ wala nga jël photom taf ko saaga. yaa ngi comprendre. ok. kon nag gars yi bàyyi leen saaga bàyyi leen taf ay photo baaxul dañ koy tere réew mi da koy tere léegi jub ak jubal lañu soxla jub ak jubal lañu bëgg si réew mi jub ak jubal lañu bëgg dee leen jubal parce que jubal leen waaw comme c'est kii journaliste la man maa ko dugaloon pour mu leeral ma
suñu diggante liggéey ak diggante ñu jël keneen ki nga xam ne keneen journaliste beneen journaliste yi ngay woote rek waaw léegi allo Idaly waaw man damaa xamul woon yoon tey damaa woote woon ay journalistes yoo xamante ne dañoo xam yoon ñu may wax yoon xanaa da ngaa nekk direct ni waaw damaa nekk direct la c'est dama doon dégg procureur tey ma dem jàkkaarloog procureur ma am cofeel si moom bëgg ko mbay dëkk bi yoon day am de waaw kay waaw moom xam li mu mënee liggéeyam ak li mu doxalee tey xam nga ak li ko nit ñi respecté comprendre nga mbay loolu moo tax ñu naan souvent boo toogee ba mu yàgg demoo fenn demal nga paas dem tribunal toog seetaan ku ñuy atte kay tey damaa xam àdduna tey musuma xam àdduna mais tey damaa xam àdduna parce que li ma toogee muy wax di wax naan taf nit ñi di saaga nit ñi di kii ko mën a nga di yeddaat di wax mu mel ne dama siy gis sa bopp taf nit di saaga nit dama leen di données personnelles loolu la ñuy wax données personnelles jàmbur kenn waru koo vilipender kenn waru ko comme audio jàmbur amoo droit teg ko photo jàmbur amoo droit taf ko comprendre nga leen loo xam ne nekk données personnelles amoo droit taf ko ci kenn di ko wax mais ñun ñëpp chaque jour saa ñu fee dañuy def ay erreur mbay internet bi ñu bëgg ay vie maa njëkk a dugal wala def nangam tax ngay dugal image yu jàmbur mbay nit ki image dafa garaaw image droit l'image dafa am droit d'image dafa am. waaw man mii ñu way taf di ma saaga rek su ma neexee perte bi waaw. ku la waaw man chaque jour way saaga ay ndey. léegi ma taf di ma saaga léegi ku la ko def soo ko mënee baal yow nga baal mais boo ko mënul baal soo demee yóbbu photo bi cybercriminalité. moom dañ koy woo téléphone. man dañ may saaga rek man moom dafa mel ne dama amul yaay moom dañ may saaga rek. waaw léegi nag yow xam nga yow da ngaa baax sa xol dafa rafet. te wax dëgg yàlla defoo lenn ci TikTok lu may yow comédien nga ba pare en fait yow doo def loo xam ne day nit kenn da ciy mer. yow amul koy laay fal mu ku mu mer déedéet. déedéet man du ma. yow te teewul pourtant da ngay wax dëgg mais doo yow mosoo saaga nit ci live. déedéet du ma saaga. dëgg yàlla booy taf nit ki itam da nga koy taf ci actualité. mais daal ñu gën a moytu ñun ñëpp. parce que dëkk bi léegi dëkk yoon la de. boo xoolee li Sall Mbaye ak Nogoy Kara li ñeen condamné nii. 3 mois 1 an sursis. waaw tey moo lay won ne tey ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall. Adamo. Khalifa kii Ahmed Cissé. Rox. kii nu mu tudd Soko. waaw ñoom moom xamal ne ëllëgee man xëyam la ñuy ñëwaat Sénégal. xam lan moo tax. ñaata nit lañ vilipender ñaata liñ leen taf seen kii seen àdduna yàqu. te ñooñu bu ñëwoon tëpp aéroport tey police la ñuy fanaani tey loolu moo lay won ne kon def lu bon baaxul ñoom tey bu ñu amoon lu maanaam ay milliards ci àdduna bi sax luñ ko lekkee Sénégal. parce que bu ñu ñëwee fii pare nañ Sénégal ñoom dee moo leen fi andi yàlla na yéex. kon tooñ baaxul vilipender nit baaxul taf photo jàmbur di wax baaxul teg audio jàmbur baaxul. xoolal ci sëñ Badat benn audio jàmbur la teg benn audio jàmbur. mu tëj ñaata presque 6 mois. Sall Mbaye encore liggéeyam yàqu na Nogoy Kara encore comprendre nga. yoon dafa am te procureur ak kii dañoo xam li nga xam ne moom lañ yoon wax ci image jàmbur image dafa garaaw Mbaye. Mbaye xanaa bu nit nga filmé ko nii sax nii ne te nanguwul sax boo ko dugalee am. loolu ma kii wax journaliste bi wàccee léegi. non nit boo ko filmé nii même nit Mbaye mën nga ñëw jël sama émission ma wax ko pare ba nga dem dugaloo ko mba wala na Mbaye bul ko dugal soo ko dugalee dama lay porter plainte parce que wax naa la ko. exemple nga ma ne ma nangu naa nga jël ma ba pare ma dem ba ci biir nangootuma ne la Mbaye bul ko dugal amul droit dugal ko. parce que droit image dafa am ñëpp nit waxul nanguwul waroo ko dugal kon Mbaye image dafa garaaw tey nag ñu bëri. amul woon dara dégg nga. voilà maa doon tëlli rek di rajaxee rek. te xamu woon dara mais tey bu ma toogee ba concentré ba déglu. ndax li génn sama yàq bi. léegi nag booy laaj ñu naan la Mbaye yaa fi ne. waaw ñu naan Mbaye yaa fi ne. ku la ko wax sa noonu la. na xool say erreur mu wax la ko nga bañ ci demaat parce que tey kaay de fii gars yi procureur xoolal xamul kii comédien la xamul kii artiste la. waaw xamul kenn. non xamul loolu de. xamul loolu. xam nga bu ñu dee ba tëj Nogoy Kara. waaw. xam nga ne bàyyiwuñ kenn. def Mbaye fee man xam nga man jaar naa fa. waaw wax nga dëgg waaw yow jamono la. waaw jaar naa fa xam naa lan mooy 100 mètres. waaw Mbaye bi ma entré 100 mètres xoolal chambre 43 bi ñu ne man. ñu fa fekk
148 personnes. la ilaha illallah. xoolal benn néeg 148 personnes nekk fa. mbay doo est-ce que xam ne am na ñoo xam duñu tëdd mbay dañuy toog ba bët set. ndeysaan. te toog bi da ngay sës ci kaw nit sës ci kaw nit sës ci kaw nit ba bët set. métti na de. non foofu. yaa ngi dégg mbay moo tax mbay dañu war a moytu. mbay suñu liggéey bi nag liggéeyu junne la liggéeyu junne. saa yoo xëyee da ngay ñaan yàlla su borom muccal la ci rek. mais mbay ñu moytu di live yi teg audio jàmbur. yow mbay da ngay live léeg-léeg teg audio xaar déglu leen teg audio jàmbur mu dem kooku mën na bàyyi mais keneen boo ko defee keneen mën na la porter plainte. parce que day capturer live bi. sooy waxati daal nga xam li ngay wax te bu la neexee nga maanaam. booy tudd nit ki. mën nga tudd turam mais bul wax santam parce que boo nee tey mbay yi bari nañ comprendre nga mën la prendre ci mbay man mbay mais boo nee mbay Kouthia wala mbay Cissé dañuy comprendre nga. taf fotoom am nga ci problème mais mën nga maanaam di apprécier gis nga Pawlish Mbaye ni mu muusee Pawlish Mbaye day doo xam ne tudd kenn. est-ce que comprendre nga. tey mën nga mu bëgg a taf tey doo am tam foto mais di nga ne doo tudd Idali mais am na noo waxee dañuy xam ne Idali nga wax mais amuñu preuve de Idali nga wax. tey laa yeewu tey musuma woon ndekete man dama doon tëlli rek xaw ma fu ma jëm. kon tey xam nga xaw ma fu ma jëm mais tey moom mbëkk naa moom tey damaa xam yoon. tey damaa xam yoon xam wàllum buur ndawalu buur damaa xam ndawalu buur laa xam tey xam nga dañ naan ndawlu buur mais tey damaa xam ndawalu buur ñi nga xam ne buur la leen yónni ñi nga xam buur la ñuy liggéey ak juge nga xam ne foofu boo jàkkoog procureur ak juge foofu benn baat moo fa am benn baat dafa am man kay moom ñoom ñooy dogal moom ñoo waaw illa loo rëy loo am procureur ak juge sa fit day ne fes kon bay Sénégal te ñoom ci yoon rek lañ koy teg non ci lépp luñ teg ci yoon lañ koy teg bu tooñuloon buñ la fa yóbboo boo tooñul dañ lay atte ci saase bàyyi la ndeysaan parce que dañuy xam ne tooñoo mais dañuy xool ñu saytu xam ne yow mii def nga erreur naa comprendre naa comme daal ñoom xam nga yow mi tooñ dangaa wóolu sa doole mais ñoom soo fa demee dañuy xam ne amoo doole yàlla am doole wax nga dëgg yàlla nag te loolu di atte yàlla moo ko def yàlla moo ne ku tooñ dañ la war a teg ci ay daan ci yoon waaw yàlla ko wax ëllëg keneen tey Zale Mbaye ak Nogoy Kara tey tax na influenceurs yëpp tey yeewu nañ tey Mbaye est-ce que ma wax leen semaine bi xoolal influenceurs lii la fi yëpp nga xool ñu doon fët yi tëg fëgg dëng lii laa toll maay ñoom ñëpp dañ tekk la ñuy def nga dëgg dañuy yeete baax na si sax lii baax waaw yeete la ñuy def kuy jaay nga yor sa njaay nga jaay sa jaay bañu tudd jàmbur bañu yàq ni bi da ngay gis topp nit di ko yàq di fen di wax loo xam ne góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax